dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm gaay yi ci genn kàddu gi nga xam ne buñ ko waxee ren bala ñu koy waxaat di déwén li leen tax a wax nag moo di dañ leen a waxal lu nu waxul tax ñu génn ñoom waxal seen bopp bataaxal lañu génn daanaka yéen kaay nu xëyandoolu ñoom ñëpp xëy di ñu xibaar ne waa l'armée bi weddi nañ li leen waa coalition Yewwi Askan Wi tuumaal l'observateur ne tey laa leen di wax na mbir ma demee journal waa dañoo xibaaroon ne dañuy amal ñetti fani manifestation ci réew mi démb ñu génne bataaxal ne seen manifestation bi nu jàppoon ñetti fan ci weeru avril bi dañ koy mujjee bàyyi gannaaw biñ ci waxtaanee ak ay haut gradé yu bokk ci takk der yi journal Uri 15 angle corniche bi ne lii moom merloo l'armée bi tax ñoom ñi nga xam ne kenn du leen dégg ci lenn daal di génne bataaxal ne loolee amul te nag nañ leen génne ci mbirum politique Birahim Seck bu Forum Civil ne ànd naag waa l'armée bi ci bataaxal bi nu génne ndax nag coalition Yewwi Askan Wi lii ñu wax dafa ëpp Tribune yéen kaay ne moo taxit l'armée bi recadré na leen journal L'As ne l'armée bi kay dafa weddi waa Yewwi Askan Wi ba noppi nag artu leen lii quotidien mer ba futtu lan def ndax ne waa Yewwi Askan Wi da leen a sosal Vox Populi ne l'armée bi kay li ñu xam ne moo di nañ leen génne ci waxi politique ministre bi leen jiite di Sidiki Kaba ci source aané bi mu liiree bataaxalub coalition Yewwi Askan Wi ñu tudd ci ay haut gradé ci la xam ne li gaañi di wax dara du ca dëgg Les Échos ne moo taxit ñoom ñu nu tuumaal weddil nañ ministre bi moom dal ñu nu duppe woon ay commando te ñu wax ne dañoo bëggoon a dal ci kaw réew mi ñoom ñëpp boole nañ leen yóbbu kaso l'observateur ne ëpp nañ ñaar fukk te ubbi nañ ci ñoom ab information judiciaire libération yéene kaay ne du ñoom dong ndax yargasi mi nu waxoon ne moo sotti bi ne Ousmane Sonko itam gars yi dóor nañ ko mandat dépôt moom ak ñeneen ñu fara ko Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang seeni mbir jeexagul Le Quotidien ne Mame Mbaye Niang nee na def na appel ci journal fa Mame Mbaye Niang di fa xamle ne jël na ab huissier de justice te pare na ngir nangu kër gi Ousmane Sonko yore mu ne ndegam nag moo ngi wéy di weddi ba tey may na ko prolongation ngir mu andi preuve enquête yéene kaay ne Mame Mbaye Niang kay bàyyeegul te nee na li mu bëgg moom ak i avocat gën a tar source a ne Mame Mbaye Niang kay dafa bëgg réunir Ousmane Sonko Les Échos ne moo tax ba fi mu toll Ousmane Sonko ci mi mbir moo ngi toog di xaar docteur Babacar Diop moom di maire bu Thiès li muy xaar ci mi mbir ba tax mu wax ko waa Tribune yéene kaay moo di ñu leeral lépp li aju ci mbirum Prodac boobee moo tax ba mu daan Ousmane Sonko ñaari weeri kaso yum dul tëdd ak alamaan nupp ñaari téeméeri million ci xaalisu CFA kenn ci avocat yi koy layel ci Walf Quotidien di maître Branco li mu xamle moo di dogal bi tribunal jël dug neen te itam France laale na ci ndax ab délégation jóge na ca Élysée taseeki njiitu réew mi di président Macky Sall ngir ñu waxtaane mbir mu ni mel mbirum Prodac mi ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards yi si du Quotidien nee na yoon wi dafa guddi te it ku nekk wax na ci ba ci ki fi nekk tey Ilimani Jawrin di Amadou Ba moo fi njëkkoon na wax ni rapport fuité na Birahim Seck wax na ca ba ci ministre bi ñu dénk wàllu sport di Yankhoba Diattara Direct News moom laaj na ndax Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi dañoo amoon li nu bëgg ba tax ñu bàyyi seen manifestation bi ñu bëggoon a amal ñetti fan ci weeru avril bi L'As Quotidien seen manifestation yi bokk na ci li ko tax a jukku moo di njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall bañ a amal ñetteelu mandat waaye ci biir yéenekaay bi jëwriñ ji nu dénk wàllu yoon di ministre de la justice Ismaïla Madior Fall li mu xamle moo di ne yoon may na Macky Sall mu sampan dëndëm ci élection présidentielle yu atum 2024 élection présidentielle yu atum 2024 itam source a nee na daamal Kajoor di Idrissa Seck dina ca samp ndëndëm bër la cay doon te it dina def déclaration gannaaw feetuk indépendance boobee MB Kanté du ko fekkee libération yéen kaay ne mooy waa ji nu fekkoon ci armeel muy suliy néew journal bi ne li mu wax takk der yi moo di yaxi néew yi da ko doon jaay génn góor ci koppar gu toll ci juróom-benn fukki junni jàpp téeméeri junni ci xaalisu CFA tax fi mu toll moom ak ñam àndaloon doon ko def takk der yi teg na leen loxob Gaston Production ci jeneen lamb sunu lamb yéen kaay ne Makan Mbeng taxawal na lambi Sa Thiès ak Modou